misra ak dëkk yi ci nekk yépp ànd ak mucc ak ngañaay te misra ci boppam ak dëkk yi ci nekk duñ doonoon ku am xel ba mën a wax daañu sant doomi réew mi ci seen yitte yu rëy ak seen dogoo dëggoo dëggu yu amul ëpp. bi jàll si ci attamrin attani hachar benn weesu woon moo doon alhaadi hachar xawwil walbatil annoxoota naadya alxaqiqiyata fil jumali al aatiyati ila nootin sababiyatin. yi muy bëgg a indi am nay naat waaye naat yi dafa nekk xaqiqiya nga leen soppi nag sababiya bu njëkk bi doom ci bu nii dana ma yéemaloo al wardatu fleur ba azahiyatu bay aji rafet azahiyatu mooy naat ji al wardatu mooy manxoot mi boone nag doo jibu nii al wardatu azahi bay aji rafet lawnuha kulóoram azahi lawnuha xam na nga andi lawnu mufaaxili azahi xam ne léegi naat bi dafa rafa lisimi zahiri ci kanamam loolu naat ci sababi la nga def ko nag yettee ji bëgg a dikk ak ram tu teral naa armi jaala góor ña al muhadabina ña diñu ñu sellal wala ña diñu yar farixtu bég naa bil jaaisati ca prix ba al badihati bi aji yéemu taftaxiru dana damu misru misru bil fatayaati ci gone yi jigéen ya mbaa nga ne xale yi jigéen ya arraqiyaati ña di way kawe nga jàll si ci attamrin attalifa hachar ijxal defal man-man fil xibaarati ci wax bi al aatiyati bi aji dikk lil waaxidati muy ñeel kenn ku jigéen bu malil isnay ni topp ñeel ñaar ñu góor bu malil isnatay ni topp ñeel ñaar ñu jigéen bu mali jamaaxati dukkóor topp ñeel mbooloomu góor bu mali jamaaxati inaas yi topp ñeel mbooloomu jigéen. man mosool la moo xam ne mën naa tegtale genn góor misaal ni mu lay njëkk a jox man ma dafay tegtale genn góor bëgg nag nga jàll andi ko mu tegtale genn jigéen nga andiwaat ko mu tegtale ñaar ñu góor nga andiwaat ko mu tegtale ñaari jigéen nga andiwaat ko mu tegtale mbooloomu góor nga andiwaat ko mu tegtale mbooloomu jigéen. dikki boonee man taallama ku xamlu saxiiran mbir mu muy gone saada mu sang kabiiran mbir muy mag ku doon gone farlu ci jàng ba xam boo doonee mag ba doon kilifa danga mat kilifa ko bëggoon def jenn jigéen ngay wax man taal la mat saxiiratan saadat kabiiratan soo bëggoon ñaar ñu góor nga ne man taal la ma saxiirayni saadaa kabiirayni soo jubloo ñaar ñu jigéen nga ne man taal la ma taa saxiira tayni saadataa kabiira tayni soo jubloon mbooloomu góor nga ne man taallamu sigaaran saadu kibaaran soo jubloon mbooloomu jigéen nga ne man taallam na saxiiraatin sudduna kabiiraatin. bu jàll si ci attamrin arabi hachar mal faahilu lan mooy faahil ba fil jumali al aatiyati jumla yi bëgg a dikk si xal ba ca nekk luy faahil ba antum yéen tadd xoona da ngeen woote ilal xayri jëm ci yow fekk antum ji yéen mbooloomu góor mi la antum na yéen mbooloomu jigéen mi tadd xoona da ngeen woote ilal xayri jëm ci yow anti yow jenn jigéen ji tubb diina da nga feeñal ak suroora mbékk antum na yéen mbooloomu jigéen mi tubb diina da ngeen feeñal
asturora mbek yaari ma jëk jot antum ji tad xona ci top antum ne yit tad xona mo ci top te antum ji mbolo mu goor la antum na mbolo mu jigen la bu bëgg na nga wax li saahili tad xona bu jëk bi ak li saahili tad xona bu ñaarel bi tad xona bu jëk bi waaw nga moy saahilam nun nga moy mandargam rafaama tad xona bu ñaarel bi nak nun gi moy saahilam ndax nun gi moy delu ci mbolo mu jigen mi yaari tubu dina yi ci top tubu dina bu ñëk bi dafa top anti muy jenn jigen tubu dina bu ñaaral bi top antun muy mbolo mu jigen tubu dina bu ñëk bi delu ci jenn jigen mom yaaji moy nek faahilam ñun gi nek mandar gam rafa mu bok ci fi xal juroom tubu dina bu ñaaral bi nak mom na joorju mo doon faahilam bi delu ci mbolo mu jigen mi التمرين الخامس عشر اجهل دفل الإشارة جنجب في الحبارة الآتية للواحدة ثم للإثنين ثم لجماعة الذكور ثم لجماعة الإناث دفل لهذا واسم إشارة وجنجب جنجور هو موم اللسي مويت نخمني إسا واحدة bu digene wafa mu matale dehal ba ki day moy ki nga xamene ni mu digge def ko da bëgg nga soppi ko jenn jigen soppi wat ko ñaar ñu goor xeyna mool be jël rek bi mu waxe ñaar ñu goor ñi da bëggon wax ak nuñ ci ëndé ñaar jigen kon nak sey bo andi rek nañ cey waxe ñaar ñu goor ak nañ cey waxe ñaar ñu jigen sopp waat ko doolu mu goor sopp waat ko doolu mu jigen man naam kon bo jublo jenn jigen nga wax hazihi hiya allati idha wahadat wafat bo jublo ñaar ñu goor nga ne hazani huma allazani idha wahada wafaya so djiblo won nak ñaar jigen fofu nga ne hatani huma allatani iza wahadata wafata bu djiblo mbolom gor nga ne haulai hum allazina iza wa'adu wafaw so djiblo mbolom jigen nga ne haulai hunna allati iza wahadna wafayna at-tamrin as-sadis hashar hawil al-af'al al-mabniyata lil-ma'lumi fil jumal al-atiyati ila af'alin mabniyatin lil-majhuli mahabbatiha andak sinu tak bi shakli tigmas wa baqa'i kulli fi'lin ak bu subbat fi'al fi jumlati ci jumlam ba ba'da tahmilihi ci gannaaw ak walbatin day bëgg andi ay wax yo xamne fi xalé ci nek day leen tegg jëme ci faahil bu bëgg nak dool bëtt leen tegg leen jëme ci mafool te maas leen boole ci te fi xal bu ci ne mom bayiko ci jumla bu nekkon bu ko dindi bismillah yaqul dana wax ash-shahidu ajshareja al haqa deug nga soppi ko yuqalu al haqu min qibali ash-shahidi bayiko ci walu ajshareji wala nga ne min lisani ash-shahidi al mujiduna koy farluña ka fa'tuhum neexal na len man nga ne al mujiduna ko fi o biyadi lam yamdah tagut al muallimu maitar bi illa iyaka ndara yow ak yaksukum dana len sang
الحلم لرد غا وقارا اغوغو اك يحترم دنا اورمال الناس نيتني ظلما دي بروم علال اك علمتني خمل نما التجارب نطيا التجارب مو ياغ سيرلو ياغ غستو التمرين السابع عشر هاتي أربع جمل الأولى في محل رفع والثانية في محل نصب والثالثة في محل جر والأخيرة في محل جزم عندي اليوم تجمل يوخمني بجكبة لأنك تبلا صرفاء بنيار الب نك تبلا صنصب بنيار الب نك تبلا صجر بجمج نك تبلا بجسم لول جهوت التمرين الثامن عشر أدخل دقول إن ثم لا يسال طب لا يسال على الجمل الآتية جملة بغدك تفبغ دقول إن ولبتغ دقولات لا يزال لكي أنت يوجي جنجي صادقة أجد غنغ سوادفا إن ريسوتك إنك صادقة سؤالي ولا يسال تدون أنت لا تزالين صادقة لأنه حيجاكي جاكي لا تزالين صادقة دعم خميني جيين جي واقن تيل نحن نون ساهون وي دخلون ونوي جفلون في الخير تأويو نوي ينغتو دي صن كدو باخ دفكي إن أغلا يسال موم جهوت المجدون وي فرلون zaw faglin worom ganel lañu fofu itam def ci inna ganaw nga def ko la yezalu mo jeewut at tamrin at tasya khashar ibu bit takal bi shakli ci mas ala khil kalimati bil ibarati al atiya wa bayin sabab al dabt fi al kalimati allati tahtaha qat wahdi bëgg dik da bëgg nga mas mu juk baat bu ci nek rek te nak baade ñu suñu defal di ci suuf bu ci nga wax ba nga marsi mujj ga du tax nga mars ko lola ene yezuru dana visiter misra hadadul ablim kabiru bi ajri min as-sa'ihin ci ay touriste kul sanatin ci mi part qasdal wuqufi ngir na ma taxaw halama ci la nga xamni biha nek na ci misra من بدايا شيء كيمتان وآثار أكي جيخيت ولأنهم أكجرنا نتنهم يرون أدنى نجس لأن لتلك السياحات أن لتلك السياحات نكا ميالنا يوهي توريسما أنا يوهي توكيكا نينكو فرائد أينجرين عظيمة يأجري تساوي يوهي يمونتك النفقات دبانسية التي ينغ خمني يبغلونها ترنجلين جوحي أدمنك نينا لن بباري باريج أي توريست نيو نيو مصر رحبغ جس لفنك تي خيط كيمتانك جيخيط دانيوان تي مامياك بايا أغد نيو جسن تكيمل نون نيو مصر نينو كوكو باين انجرين لول mo mën di ñakk ci alalit jar yi jar nako bo xolé misra bi ngeen jëk jot ci gannaaw yesoru redd na fi suufam boko maasé misra ngay japp ne da tax nga def ko moy dafa nek mafulun bi mujjitu gannaaw sobe ko fataana da bañ ko maas yaari maas ko ndax lim nek mamnu' min as-sarf bo jallé ci kulla sanatin kulla nga koy mas iraba ko dorf zaman ndax lim la sanatin ji te sana nek dorf zaman kulla dal ko def nonu lafal ko dorf zaman dal ko ihrabe dorf zaman lo xol ci dess nak at tamrin al hishrun ma anwa khud damairi
fil hibarati al atiya wax bi beug dik lu beug nga wax façon damiré ci nek wa ma mawqihu kulli damirin ak lan moy place bepp damir fiha ci mom dina i'rabi ci i'rab bone haulay ni hum ñoom allazina ñoy nga xamne uhibbuhum dina leen sopp wattu fi duni ta may jariñ hisratuhum seenu andale ñi moy ñi nga xamne dama leen sopp te and ak ñoom lu nga am jariñ la waxal façon dañu ci nek ci dañu ci nek nga wax place ihrab bam nekke hum moom nga ñuka jot damiri munfasil la te fi mahali rafin lay nek ndax day mutfara uhibbuhum hum bobu damiri muttasil la mom dafa jokku waye nak dafa nek mafulum bi mom fi mahali nasbin uhibbu amna ana bu fi laq don fahim mom fi mahali rafin lay don ndax lim nek fahim mom ana ji su ak se ci watu fi duni ya bobu ci mujj damiri muttasil la momit fi mahal nasbin la ndax lim nek mafulum bihi hisratuhum hum bobu ci mujj dafa nek damiri muttasil waye fi mahal jarin la ndax lim nek mudafilihi at-tamrin al-hadi wal-hishrun kawin jumlatan ismiyatan al-mubtada'u fiha ismun mawsulun li jamaahati al-inasi wal-khabaru جملة فعلية فعلها مضارع مبني للمجهول تابغا فرمي جملة الاسم بو خامني مبتداما داي نيك الاسم موصول بي دالو سي بولوم جيجينيا خبر با نيك جملة فعل بو خامني فعل مضارعهما دنجكو تك جيمي سي مفعول مال نغا ني التي يهذبن أولادهن يكافئن جيغي نيار سيني دوم دا نيو لين نيهال فاينتيك نيوم فاينتيك بو سيد سين خول ديفغا التي موي مفترمي تاتكتري مبولوم جيجين ديب اسمو سول دوني سي def nga xabar ba itam muy jullay fexali mudarif mo xamne ngor tok ñeñu mafol muy yukafana at-tamrin at-thani wal-hishrun mafil misalan lil khabari wal hali wan naati hina yakunu kullun minha jumlatan wa bayyin mahalla kulli jumlatin min al-i'rabi da bëgg nga misal bu xabar doone jumla ak bu xaal doone jumla ak bu naat doone jumla te nag jumla bu ci nekk nga wax place lu muy doon bi jumla ba nekk xabar te xabar mustara moom day nekk place rafa bu jumla ba nekk xabar te xabari kaana ci mbokkam day nekk biré bu nasab bu jumla ba nekk xabar te xabar yi inna ak mbokam day nekk birebu rafa bu jumla ba doone xaal moom birebu nasab lay nekkee bu jumla ba doone naat nag moom ngi takko rek ci baat bam topp su booba rafaayee jumla ba nekk barabu rafa bu nasabee mu nekk barabu nasab bu jare mu nekk bara bu jar at-tamrin al-thalith wal-hishrun waqaftu taxawonna xala shaati al-bahr wote moom mobbu faribun aji baj baj la fa basurtu te ma gis wa basurtu bi zawraqin ci ab looja tuwaalibu hububzana bërinteeg moom al-awwaaju duusee فأيقنت مولوني أنه نكموم سيغرق خلصتنا لب ما تخوني تفسوك
geegi gisi geegi ni muy yëngatu ci baj baji yëngatu metti metti machine ak wocé bo xamné du ci ndox yi ñing koy door melni kuy bëré ak mom dara japp na rek mom wocé bo faaw day lapp hayyin fil ibarati as-sadiqati jumalan salasan li kullin minha mahallun min al-i'rabi ثم بين هذا المحل في كل منها وحبيبه يسنينا راجل جيت جمل يو خامني بو سي نيك امنا بلاص سي احراب غا واخ نك بلاص احراب با نمو بجي جك موي وهو مد طريب جمله بوبو جمله بحال دال دي نيك بيري بو نصب بتي توك موي جملة تغالبه الأمواج جملة بجملة نار لا نكن برو بجار نخ بزورق جيكو جيتو دينا كرة تلي نات بجمو جملة جملة سيغرق جملة بوبو دفنك خبرتي أن جيكو جيتو مي أنه كونك برو برفع لينك بيين إن المكسورة الهمزة وأن المفتوحة الهمزة وسبب الكسر والفتح في الحبارة الآتية وحبيبا قدك لما يسفين دف إن كسر أمسك يسفين دف أن فتح أمسك لأنك ليرلل فإن دف إن لورا لولا ak fañ def anna luko waral inna misra naka misra ummatun aw khayat la hariqatun aji khot ciosan til majdi ci tedd nga wa yaqul dana wax al mu'arrikhuna way xeyntu ni histoire la innaha naka mom mahdul khulumi moy lal tayu xam xam ya manam moy sen ciosan fi la xam xam yu ciosanu wa aslul hadarati tay ciosanul civilisation walaw ta'amalta donte setan talon nga asaraha ay jeex itam la dahista kon nga gelum min annaha ci naka mom balaxat joton na madruqi lafum kawe wa dunya ta fek na aduna zalamun lepp ak lendum la wala halimta te kon nga xamne anna aba akana ko say bay ak aqdamina ñu gëna yag yag ñu ñëk ñëk kanu nekkon nañu rijal jiddin di goori farlu wa iqdamin akuk ñeme manam ñaaj jëm ci kanam lim la jëkkal la ci wax bi moy nga rañel bu ci ne la fa nek inna la wara mas kasra amsa wala anna fata amsa kana bo rañel ene fi inna fi wara nek wala fi anna fu ci nek leralal lutax fe def inna ak lutax fe def anna bu jekk bi muy inna misra inna lay doon ndax dañ ci tambale wax ba ca top ci gannaaw yaqulu al-mu'arrikhuna dal ni innaha muy tam inna la wara nek ndax lim top yaqulu nga xol nak ye ca dess dañ misra xet la wu yag ci teranga ca ciosan ñi xeyntu histoire sax nenañu fi la xéeti xam xam yi ak civilisation ciosaano bàyyikoo fa nag tasaaroo feneen fu mën di tasaaroo ci àdduna bi te mu ne boo settantaloon yi fi maam yeeg bàyyi bàyyi muy xeeti jeex it xeeti àdda ak ciosaan da nga jaaxle ndax nu misra ak doomu misra mënoona àggee ci booba dayo ci kawe ci xam-xam ak leer ak booba ni àdduna si lëndëme këriis misra rek àgg foofu ci xam-xam ak dayob kawe loolu faw mu jaaxal la da nga daal di xam ne itam sa bàyyi ak sa maam ya góor ñu farlu woon lañu ñu ñeme woon lañu ñu amoon
dom lañu ihdif kalimata illa fil jumalil atiyati wajhal makanaha kalimata ghayrin madbutatan bidin takke bi shakli ci mas bah bayani sababu dabti andak leral sababu stak ga wax yi mune bëgg andil fa andi illa mu bëgg na nga dindi illa takfa batu khairu te batu khairu nga mas ko baxam nokay mas boko mas nga wax ni nangama tax ma mas ko li bi ñëk bi moy la tasabbul andalek innal muhaddabin ndarëñu ñaar da ngay def la tasab ghayral muhaddabin ko defé ghayra koy masra japp ni mu fonum bi ci la ci la tasab ji ko jitu bu ñaaral bi lam yataqaddam jëmul kanam illa mu jiddu dara aji farlu ja ngay def lam yataqaddam ghayrun mu jiddi ko defé ghayru ji moy nek fahili yataqaddam ji lam tusmir meñut al asjaru garaw ya illa shajaratu tini dara garabu ko fig da ngay def lam tusmir al asjaru da nga man nak ghayru shajaratu tini da nga man def itam ghayra shajaratu tini qara'tu al kitaba jangna tere ba illa safhataini dara ñaari pass ñaari xat ngay do qara'tu al kitaba ghayra safhataini ko defé khayra nek mustasnan mansub at-tamrin as-sadis wal hishrun kawun jumlatan ismiyatan al-mubtada'u fiha jam'u muannasin salimun mawsufun bismin mawsulin wal qadaru jumlatun fi'liyatun fa'iluha masdarun muawwal da bëgg nga formé jumla bi sim bo xamni mubtada'a day nek jam'u muannas salim bo xamne da nga cey natal mawsul ci xabar ba don jumlay fi'al to fi'al ba na fa'ilum nek masdar buñu tawil melni nga ne al ummahatu allati yuhadhibna banatihinna hana tewna manam jotna ayyuka fa'na bi def len nexal nga xamni def nga mutadami bi jamani salim bi al ummahatu nafu nga ci ismusul bi al ummahatu allati joju nga wax khabar bi jumle fi xal bo xamne fahnu fi halba masdar muawwal la ndax bo ne hana ay yukafana hanu day nek fihi madin an yukafana joju nak an be lim dubbe lañu tawil ci masdar bi fahili hana ina tale hana mukafa'atuhunna mukafa'atuhunna التمرين السابع والعشرون مثل للخبر والحال والنعت حين يكون كل منها مفردا وجملة وشبه جملة كوك جفوت مثال خبر بنك مفرد اك حال بنك مفرد اك نار بنك مفرد مثال تمنك بخبر با دوني جملة ba am ron shifu jumla ak bu hal doone jumla ak bu nekke shifu jumla ak bu nat nekke jumla ak bu doone shifu jumla at tamrin at thamin wal hishrun akit ad dama'ira al marfuhata fil jumlatayn al atiyatayn bin nafsi aw al ayn ma dhikri sabab fa bëgg dem rafa yi xamna ñu ci ya jumla yi da fed leneen nafso xaynu te naga fed le nga wax lutax nga def nona asghaytu degluna ila alqawm jom ci nit ñi hina takallamu ci waxtu ñu waxe ñu wax asghaytu ana
نفسي إلى القوم حين تكلموا هم أنفسهم تنوان نفسو خينو دولين دي فدلي بمير متصل برخوا تنجك أندي بمير منفصل برخوا دولين تاتك دو جاكي جاكي أندي نير البناتو إينا فسنا دونيو أبلانتيك البنينا خالي غوريا البنات موي خالي جيجينيا دانيو جامانتيك البنينا خالي غوريا في الدرس تي نجانغما وكثيرا لو باري باري مالو جيغ دايو تي باري يكون دنا نيك اساب كو راوغا لهو ندلين نيال مانام غوني جيجيني لو باي ني جامانتيك غوني غوري تي والو نجانغ تي نيوم غوني جيجيني نيو تي جوم نيو فيتي كو